Trace TV. Abonnez-vous pour plein de vidéos bien directes. Assalamu alaykum mbokk Trace TV. Amina nañ leen ziyara nañ leen bu baakha baakha baax de yox kenn ku nek sa waccu way. Am contentement ak mbekté jël ci wat ci seen émission Allo Coach. Donc machallah comme d'habitude ñu koy faral defé ci seen émission Allo Coach jël li nga xamanteni mom la internet yi diko poser fi nga xamanteni moy Coach As. Donc bi ya fassene ko jël imik machallah fi nga xamne moy Coach As mu fassene ci def ay leral yu neex nañu. Donc comme d'habitude rek ñu koy faral di defé sans tarder aussi tamit dañuy remercier tamit suñu internet machallah ci YouTube bi ci TikTok bi. Donc vraiment di len remercier bu baakha baakha baax di len wax tane amuñu sen fay. Donc sans tarder rek ñu jël ci and ak sen xarit ak sen doomu nday Mia ñu accompagner par Coach As. Coach As ñu lay nuyu bu baakha baax. Waaw Coach Mia ñu lay fay bu baakha baax di nuyu mbolem internet keur As TV ci YouTube bi machallah di sante itam wa Coach As ci TikTok bi ak keur As ci TikTok bi ñene tam machallah amuñu sen fay wax deug fa yalla. Contane nañu len. Machallah. D'accord. Donc première question bi Coach ki nena utilise manam nena utilise célibataire bu jéki jéki rek am ay genre pitch ci biir. Lukoy waral xamna day question bi day xoot ni waaw ndax famu laale ji question ba xoot waaw tay célibataire bi wax ni sama utérus dafa am ay pitch man question bi makoy delawat moy nan la def ba xamni utérus bi da am ay pitch d'accord man question bobu la koy delawat mom nan la def ba xamni utérus bi da am ay pitch mom en tant que célibataire question bobu la koy poser bu demé ci commentaire tontu akol tontu d'accord donc yene la s'il vous plaît beut yu xonku lan mo koy dindi jappale ma ci ye bu ko xamé dama ko wax d'accord sama boss depuis 2002 la xonku ba ngeen mënta wax sama depuis 2002 la xonkol ba legi mënul fexé ba wéx bo xamé li wéxé li bëtt ngir yalla bindal mako ci commentaire man ma jënd ko utiliser ko ngir yalla d'accord mais nak li wéxal bëtt ndax buñu waxé bëtt bu wéx moy per bi nga xamanteni ni mom mo wër lu ñul lool lañuy wax ni nek mën na xonk likoy xonkal nak bari na mais comme que wéxay lay nak ñun xamuñu lu koy wéxal mais dafa am différence entre luy wéxal bëtt ak luy léral bëtt bu fekke ñi nga xamanteni ni seen bëtt da fay tek lu melni ben genre mur nga xamni mënu ñu gis bu sori wa ila bo jenné ci naaj bu naaj bi tangé deug doto mëna xépp sey bëtt pour xol fo jaar dang koy wacce ba melni lu jël sa sili diko gëm pour mëna gis dans ce cas boba solution mën na ci am solution bi moy totoru sap lu saf la nak sap dañuy prévenir pour ko ci def nga souralé ko sap la def totoru sap moy nebeday moy nep nebeday étant pour moi pas nep mais nebeday donc mom lañuy wax sap bo jëlé totor bi nga def ko ci ben morceau bu set tuccul ko jël bo amé ben tok ndox rek tokal ko ci dal di xippi sa bëtt nga tokal ko ci 5 premières minutes mom sap lay def mais bo ci paré ba xippi day melni dafa am ben nir bu téggé won sa bëtt ñu lalé tellement que da fay leral gis da fay tax aussi nit ki meuna am vision bu sore kantane bu fekke père bi mom likoy wéxal boko xamé rek nga wax mo d'accord mais ko show ba di faral di xonk amna ño xamné dañ nan ndoxum siti la voilà bon li facteur motax sa mo wax lañ la facteur yi koy waral dafa bari ndoxum siti meun nako def ci nit di liggéey aussi ci liggéey poussière meun na xonkal say beut tay ku melni maçon yi newna tay nga gis maçon bu ay beutam wéx d'accord lu waral lolou parce que ciment bi dugg ci seni be toujours meuna dem da fay xonkal sey be amna ci yenn place yu gaay di liggey ñuy liggey lu melni ay produits toxiques ak ñu mel mais noy bobu nga koy noy ak dugg bi ñuy dugg sey be meuna xonkal sey be ba faaw ta dotul wéxati lolou meuna nek donc dépend wul ci ne ndoxum ci kessé moy xonkal be amna yeneen facteur yo xamanteni ni meuna xonkal be même di liggey ci nak lu bari day xonkal ay be d'accord matchcos donc ki neena nopp yu xassan ba japp sama bakkan bi lu koy def jappale ma ci waaw lolou dem mag ni dañ dan wax nan borom bop waaw dañ dan wax nan borom bop waye yaaf tamit da koy def yaaf mom lañu tuddé sinusite ci tubab day faral di def lool waaw da ngay jek gis ñoo xamanteni ni leg bu len dalale buñu ñu na yor jurgot ba ñu jël ay kiit laxas ko bi duggu ci nopi ngey dig yow xur nga dig ñu melni kuy loju mu mel dafa am ben xasan buy nekk ci put bi donc lolu mom mokay def sino jitt da fay def nonu nekk borom bop itam da koy def d'accord donc ki neena man dama seblu ni sumay tour ndox da fay tass manam da fay tass di toyal sama tanki yeb manam day du fete ben côté ndaysan voilà jigen la waaw xamna ni day bu meunono daw rapprocher équipe bu intime femme du ci bax ndax defena ni febar bi waral lolu waxtane won nañ ko fanyé passé ci ginnaw ci vidéo yi donc mu nek febar bo xamanteni ni fim ton ni limuy lal ci jigen ni sénégal yi bari na wax deug fa yalla limuy lal bari na
febar la nak bo xamanteni ni ñaar dong mo koy indi ci jigen sey bu bari ak accouchement bu metti dabitu jigen ni ko am ñep limu len fiñ ko jele moy dañay sey lu bare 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 wa ila ñu amé accouchement manam bokuma sax wala accouchement moy jur dom ci manam matu matu bu yagg bu metti jur dom ci façon bu metti mën lay faral lool donc mbous mi nga xamanteni ni xeyna fofu la saw bi war di jaar mom moy commencer bay su ko defé bu tay jaar dotul jaarati ci ab tube ndaw waye day melni ci tube mak lay jaar moy waral muy tassaro voilà moy waral muy tassaro d'accord donc ki néna s'il te plaît quatre côtés combien de temps lañu ko waral nan est-ce que nan ci lu bari amna conséquence waaw quatre côtés garab la garab dañ koy nan pour faju bo wéré baye wala wa quatre côté garap la dañ la wax ni la bo amé infection wala nga bëgg raxa sa bir wala nga amé règle douloureuse wala wusine nga ba nopi bëgg raxa sa bir wala jigen bi jogé ci avortement bëgg raxa sa biram ah ben way néwon na bayal avortement bu waxati avortement del wax fausse couche wa avortement moy ki sabab pour dindi koko am koko lañuy wax avortement waye mais bu fekke ni ki nga xamanteni ni umbu bi da touru del wax fausse couche comme wax fausse couche merci beaucoup ci rectification bo donc mo xam ki nga xamanteni dafa def fausse couche mais koko moy utiliser quatre côté soko utiliser parena deñ na bayil mais lutam nga bëkk jël bëkk def ben rituel di nan di nan di nan di man di mëna bu kel xamul wax deug d'accord ah wax deug yalla nak ab raxas nak day sax d'accord waaye japp bol di raxas rek ah wa tay ra bo raxé kay bu sété di nga yelen di depp ba kër ak bokay soxla wat wax deug fa yalla voilà li ñuy bañ dal moy ki nga xamanteni dafa tollu ci ëmb ak wësin manam nga tollu ci sa période d'ovulation wala moment bo xamanteni ni xalat nga ni bo ci defé rapport meun nga eum moment bobu lañuy bañ nga nan quatre côté ndax comme que da fay raxas bu la to fekke nga am eum bu ndaw quatre côté bi meun na dindi eum bi waji newal na bo di waxtu yoy ndax les mauvaises intentions mais on est obligé de le dire parce que ñun côté positif lañ ko jëlé d'accord quatre côté boko den nan fekke yaangi eum bu ndaw meun na ko dindi ci yow bu la fekke ci période bi nga wara jëlé eum meun na tax bu do jël eum ndax dafa bokku ci méthode bi bëgguma diko joxé mais méthode contraception naturelle bis bi yalla sax ni laj mako waye dama bëgg jigen ñepp ëmb bëgg jigen ñepp wëssi mais dafa bokku ci méthode yi nga xamanteni ni wala fi lañ koy utiliser lu dul tubab d'accord voilà d'accord donc ki néna luy fajj hémorroïde dimbalé ma ci sonuna ñoo lank ñe ko ci dimbalé correct damaay wax rek amna ci fièvre yo xamanteni wax dëgg yalla astuce du ko fajj dëgg la hémorroïde ndukum siti goor gu gawa daan ñetti fièvre yi ñoy fièvre yi gëna nakaré fa ci jëmëna toll hémorroïde képp ku naan la mën na la ko fajal ci une semaine waxut dëgg ku naan la mën na la fajal sa hémorroïde ci 15 jours waxul dëgg hémorroïde traitement lañuy top diko faj ndank ba kérok muy dañ ci nit kanta nak ki nga xamné hémorroïde tam dem na ba ag ci benn degré bi moy li ñuy duppé lég lég ci yenn fakkat yi di wax hémorroïde externe wala moy mu dem ba ag ci phase def pitch bo xamni da fay genn jamono bi ngay dem cabinet koku mën nga wut sungu fuk njandam bu refé nga koy baxal ci ndox ba ndox bi bax nga tok ci ciolul bi dugula lolu mën na dag pitch bi mën na tax ba nga am jam mais nak bu fekke ni hémorroïde interne bi nek ci bir bi mo koku traitement koy fay dem ko fay ci ay astuce d'accord